leen jàmm seen YouTube sama gars yi ba la xool ki nga xam ne moo di Mère Dior jamono ji dafa jël bëtam bi yëpp teg ko ci xaalis bi nga xam ne si ne doomam am na ko te doomam xaalis bi lépp ci ko liggéey majeure partie bi Boury moo ko fi indi ndax Boury mooy génn mooy wutu contrat mooy def lépp moo tax xaalis bi toll ni mu toll tey boo waxee ba Boury génn kër gi ki nga xam ne moo di Njawar amatul benn pouvoir pour mën a am alal comme ni mu ko doon amee rakk ji dong la yaa ji yaakaar pour dul ko société bi rakk ji gis ngeen ko mi ngi topp Mati Rose lu Mati Rose bëgg suba ba ngoon ci lay dox te ki nga xam si moo di Boury boo ko daal may xaalis bi ñu koy jox kon tey ji bu ñu ko dugalee ci entreprise su Njawar rakk ji day rakk Njawar ba mu jeex ak Njawar ci pauvreté la jëmaat tax dina tayle këram perte alalam yëpp xaalisam bépp dana mujj dem ba dootu yor dërëm dana toppaat ci ginnaaw ki nga xam ne si moo di Boury du jot ci ginnaawam ndax jigéen bis bu la lebelee lu baax nga fayee ko lu bon trahir ko yàgg-yàgg da nga koy gis rawatina Boury mi nga xam ne dafa la sonnal dem tukki di leen liggéeyal di leen lijjanti ay contrat nga war ko ci ginnaawam doon na lu ñaaw sama gars yi mais gis ngeen stratégie bi nga xam ne nag la grand cag-cagar teg na ko muy lan dugg ci famille ki nga xam ne si ne moo di famille millionnaire yi nekk ci biir série bi naka la ciy duggee am na benn xale bu fa nekk bu naïf léegi da ngay jaar ci kawam biiral ko dugg ci famille bi famille boo ko sa am doom yaa nga ci biir kenn mënutu ak caa génne ndax sa deret maa nga fa moo tax nag noonu la ko booy di defee fexe ba gis benn booy millionnaire bu riche nga dugg ci gardam donte na sax da ngay jaar ci kawam yaa xam noo koy def da nga koy njabar wala da nga koy dorogé mais na nga fexe ba am ci moom benn occasion exploité ko pour mën a dugg ci famille bi vraiment alal jërul loolu nit da ngay diiñ góor da ngay diiñ moom sa bopp liggéey job sa job lu metti nga fexe koo taxale lijjanti ko jigéen bu lay bëgg nga fexe bu wan ko li tax mu bëgg la bu paree pour ànd yow nga takk ko ngeen sëy ay parents buñ bañee nga maslaa boo maslaa mënoo ci jot na nga bàyyi kook ay mbokkam dem seeti leneen mais pas ngay jéem di ko jéem a tromper di ko jéem a biiral ngir jot ci moom dafa ñaaw mais gis ngeen fi nga xam si nag moo di yaayu Mati Rose di Anna jamono ji moom it am na lu ko naqari trop ndax Mati Rose dem na jël appartement beru te loolu xam nga ne bu dee yaay ju baax moom sa doom bis bu génne jël appartement te amul borom kër sam xel dootul daal ndax jamono ji doy na waar te rawatina jigéen ñi nga xam ne si ne dañoo siiw yu leen di dégg ci lu ne ba pare ñu doon ay jigéen ñu jong ma xale yu góor yi di leen wër ñooñu bu ñu jëlee appartement fekk ne bi ñu koy jël ñoom am nañ intention bu ñaaw da lay leer na jamono jooju moom lu ne mën na leen a dal mën nañu dugg ci lu ñu watu dugg ëllëg ci biir ñuy rëccu taw boobaa dina fekk rëccu wees jamono ji nag loolu dal ki nga xam ne moo di Mère Anna ndax jamono ji xamul lu Mati Rose nekkee di doomam te Mati Rose ne ku ne xam na intention bi mu jël bi muy génn kër gi mooy mën a iri góor ñi ñuy dugg di génn di dugal ak xaalis loolu nag doon intention boo xam ne si ne baaxul tax na yaayam xelam mënta dal mais nag amaana solution du ñàkk mais nag jamono ji moom bari na ci réew mi xale yu jigéen jël appartement yoo xam ne si ne dangay jël ko mooy di dugal di génne mais nag loolu risque la ndax jamono ji nga koy defee day neex jamono bi nga xam ne si ne yaa ngi si góor ñi ñu ngay jox day neex mais bis boo ci amee ay torof ngay xam ne daray àdduna jërutul lii ndax xaalis bi day jeex xaalis das koy fàtte li tax siree xaalisoo ñëw mooy di laa bëgg wan valeur xaalis ak boo ko toppee topp sa bakkan ni mu lay ñàkkalee fayda ëllëg ci biir ni ngay rëccoo loolu rek moo tax a jug série bi dama gars yi loolu moo nekkoon vidéo bi bu dee ko bees nga ci chaîne bi bul fàtte abonné da nga like vidéo bi te ngeen may ay commentaire yi bu dee kontaan suñu série bi di xaalisoo jaay ngi sama gars yi